sama ye duma ko laal yaay tànn son bu la neex dégg ndëkk maam dañ ma déranger da nga lekk caabi ji. Papa Doucouré da nga lekk. rëccëgin rab yi am na rab yoo xam dañoo bëri caprice mën na jékki-jékki ni ko membre Doucouré boobaa ban membre laa koy jox ban membre laa koy jox ban membre laa dagg ci man jox ko. ah Papa Doucouré. waaw. Papa Doucouré lan la. rab looy rap nii mel ni ku dëgg xal foo jëm. waaw Papa Doucouré même ma jàll ma. kan mën na kër gi day nekk passe-passe. Papa Doucouré. waaw ah. waaw sama patron moo ne ma lu mu guddi naa ko indi xaalisam nga naa may nii. waaw Thiam. lan la. jox ma lii ah. jox ma lii nga ni. jox ma lii dafa nànk bum waay gën a gaaw. aja ah lan laay. aja nee na nga war ni ginnaaw woon na lan. danser chanter il faut danser il faut chanter jàmm amu fi de ay waay lan moo xew ay waay am na lu xew de. il fait affaire mais c'est pas sûr. Papa Doucouré de mu ko wëndaloo woon d'accord. bu ma daale Kaka Ndoye loo gis. li ma gis lépp a ngi fi damaa tukk ji woon waaye ñëw naa maa ngi fi li ma gis lépp a ngi fi. kon nga ba léegi yaa ngi nekk aw jàmm. heure bi yëpp. Je n'ai plus de force. loolu foofu. Ce matin jusqu'à ce soir. Je n'ai plus de force. awa lépp lu muy laaj mu ngi fi ndox baa ngi nii garab baa ngi nii wër ma fii laa ndëppalee awa fii. waaw. Mercredi à 21h sur ITV et sur la chaîne YouTube de Crystal Vision.